نفع لخيرنا به محمد أتانا وخنفاه الصمد. mbokk taalibe yi ñu ngi dellu si waat di leen nuyu di leen siyaare di leen indil nag li nga xam ni mooy ñaareelu bandi bés bi nga xam ni moom lañu jagleeloon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sunu yaakaar tey ak ëllëg ci Touba Italie ci teewaayu jëmm ju tedd ji ni ngeen ko gisee ci tàmbali bi Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké moom Cheikhul Khadim. bande bi nag ñu war ci sooboog yéen ak sunu mbokk italien ni leen ko diggee woon ci bande bu njëkk ba indi leen itam waxtaan wu am solo wi nga xam ni doon nañ ko def Palatende ci Brescia. على نبي أمين يحمد. Come avete visto siamo davanti al comune di Pontevico, quel famoso comune che ha dichiarato il giorno di 8 giugno giornata dedicata a Cheikh Ahmadou Bamba. Siamo davanti al signor Gatti che è il sindaco di questo comune che ha fatto questa grande e molto piacevole giornata che è dedicata a Cheikh Ahmadou Bamba per tutti i musulmani, però in particolare per tutti i murid e per tutti i senegalesi. Perché questa particolarità di Pontevico? Sì, noi abbiamo avuto contatto con i senegalesi murid già da parecchi anni, da quando qui è stato istituito questo centro culturale islamico che è retto dai senegalesi murid. L'incontro col muridismo è stato un po' una scoperta da parte nostra della religiosità, della impostazione, delle idee che il muridismo sostiene, e abbiamo trovato molta sintonia con la cultura nostra e la cultura murid, superando questa diversità e questo dualismo che spesso è acritico su cristianesimo e Islam. Naturalmente ciascuno nel proprio ambito, sono due religioni pur essendo monoteiste molto diverse, ma comunque con una fondamentale visione analoga per quanto riguarda l'uomo. E dopo questa avere la quinta edizione, come ha reagito il popolo, la popolazione di Pontevico? Dunque questo è un discorso non facile, perché mettere a confronto culture diverse, religioni, pure religioni monoteiste, ma religioni diverse, in cui ci sono state molte incomprensioni, non è sicuramente facile. Quindi lo sforzo nostro è quello di far capire, anzitutto alla nostra gente, che non c'è alternativa al dialogo, ma per arrivare al dialogo bisogna conoscersi, perché non è vero che l'Islam è solo terrorismo. È questo che più ci preoccupa, questa prese di posizione assolutamente acritiche e che non portano invece a conoscere le realtà specifiche. E quella del muridismo è una realtà che dobbiamo conoscere perché è apportatrice sicuramente di grandi vantaggi per la nostra comunità. Signor Sindaco, l'ultima domanda. Ieri sei venuto al centro, hai fatto una visita al Sheikh Mouhamadou Mourtada, che questa volta è la quinta volta che vieni a presiedere questo incontro, questa importante giornata. Come hai visto Sheikh Mouhamadou Mourtada e che cosa puoi dire sui suoi movimenti? Sì, naturalmente ci fa molto onore, fa onore alla nostra comunità che tutti gli anni in occasione dell'8 giugno il capo spirituale del muridismo, figlio di Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Mourtada Mbacké, venga e rispetti questo impegno che ha preso anche con la nostra comunità, con qualche sforzo evidentemente perché anche per lui l'età avanza. Comunque ci fa molto piacere questo incontro. Troviamo una persona veramente dedita al suo popolo, dedita a diffondere questi insegnamenti che sono il fondamento poi della vita dei senegalesi qui da noi, ma penso anche dei senegalesi del loro paese.
Mi diceva adesso il ministro del governo senegalese all'immigrazione che ci sono ben 2,5 milioni di senegalesi sparsi nel mondo e tutti sono su questa linea dell'insegnamento dato dal muridismo per quasi unificare preghiera e lavoro, portando avanti questo impegno loro che penso faccia onore al Senegal e a tutti i senegalesi. Grazie, all'anno prossimo. Grazie. te yaakaar naa ni du soxla sax ñu koy laaj ci italien waaye soxna Mariama mi dend ak moom daan ko laaj ci italien ndax yàlla dogal na tey jii la bokk ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey la dugg ci l'islam am na yeneen sunu mbokk jullit yu fi nekk itam sëñ Saliou Mbacke dana ñëw présenté ma leen ak sëñ Khadim ak sëñ Abdou Khadim ñoom ñëpp ñu ngi fi ñu def ak ñoom waxtaan ndax bés bi mën nañ ni bésu sëñ Touba la murit yëpp ko moom waaye jullit yëpp ko moom waaye ñoom ñoo ci raw nag ñoom italiens yi nga xam ni ñoom lañ koy defee seen dëkk kon sëñ Saliou dama bëggoon nga ñëwee nii ñëw présenté leen boo leen présenté ba noppi ñu sogaa jox Maam Jaara mu nuyoo ki nga xam ne ñaar ñi nga xam ne ñoo fi tuub tey ñu tudde leen soxna Mariama Jimi bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ma nga leen nuyoo ci bis bi taay bis bu mag sunu bis bi mooy indépendance taay lu ñor ci ñun murid yi maa ngi bëgg a xam ko sama mbokki jullit yi fii ci biir fii ci réew mi Italie dama leen bëgg xamal ko mooy kii fi toog mooy Maam Jaara Fall ak soxna Mariama Mbacke ak ku ci topp Alif ak Serigne Daoud salaamaaleykum ak Serigne Khadim Mbacke salaamaaleykum rahmatullah ak Serigne Abdou Khadir Mbacke asalaamaaleykum waaw ak Serigne Laye Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw comme taay lañu tàmbalee ci xéwal yi mooy soxna Mariama mooy dugg ci diine taay loolu dama ko jox soxna Jaara mu gën a ko leer bu baax a baax bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi maa leen présenté samay ñaari mbokki taalibe ñu doon tub tey mooy ñaari soxna Mariama soxna Mariama dafa déggu loolu mais mi ngi nii di wax dafa kontaan ci bés bi mi ngi di leen ñu di leen gërëm bu baax di leen remercier pour seen coono yi nee na dafa kontaan pour jébbalu bi ak pour ziare Serigne Mourtala bi mi ngi di leen sàkku ñaan moom li mu gëm moo mën a am yoon bu leer beneen soxna Mariama dafa xaw a émotionné kon xam na du waxtaan mais damay wax pour moom aussi mi ngi di leen remercier di leen gërëm bu baax di leen ñaan yàlla Serigne Bamba Faye pour li nga doon def kon jërëjëf waaye mbokki taalibe léegi yow soxna Jaara gannaaw bi nga ñu jottalee kàddu yu jógee ci sunu mbokk jullit bu bees bi muy soxna Mariama ñaari soxna Mariama yi tuub sax bare na fan yi yëpp bare na ñuy tuub yow it yàlla dogal na yàgg nga ci diine ji yàgg nga ci yoonu murit ñu bëggoon nga wax nu kañ nga ñëw ci lislaam ak kañ nga ñëw ci yoonu murit ak lan ngay yëg fi ñu toll nii. ginnaaw suba bu soobee ma Bamba damay def at ci sama tuub gi Serigne Mourtala moo ma tubal daaw bi ci daayira waa Rimini maa ngi di leen gërëm bu baax di leen ñaan yàlla ngeen yokk sa ngëm
ak Serigne Touba jàppale ci li nga bëgg yëpp ndax dama fekk ci yéen ay nit loo xamante ni nekk nañu ci sama wet ci ay instant loo xamante ni dafa noonu xaaw a dëgër pour man. jërëjëf waay. waaw xam naa émotion bi la ni nga ko waxee ndeysaan aal gi ak xat-xat yi waaye démb yàlla dafa dogal nga siyaare sëriñ bi nga siyaaree sëñ bi am na mbokk moo xam ne sax bi mu demee ba bëgg ko firi ci italien da nga ko ni baax na li muy wax yëpp maa ngi koy dégg te at rek yow nga def ci yoonu murit dégg nii wolof waaye bi nga fa jógee itam dafa am aal boo xam ni topp na la lu yàgg lan moo waral aal googu. xana leer Serigne Bamba loolu moo tax ma sant ko toujours ak maam Cheikh Ibrahima Fall di gërëm bu baax maam Cheikh Ndigal Fall ak sama Baay Fall maam Rasoul ak Mamadou Fall di ñu nekk Bologna ak Pescara xam na tey ñoogu ñun waaye su ma nekk ñoom ñoo fi nekk. te daal ñu ñaan yàlla ñun ñu yokk suñu gëm ci barke borom Tuba. jërëjëf soxna Mariam abbiamo oggi noi siamo tutti contenti perché sai che la religione che cresce, la religione che ha un nuovo fedele, tutti i musulmani devono essere contenti perché Rasul sallallahu alaihi wasallam aveva pregato perché la sua famiglia, che sono tutti musulmani di tutti i colori, che ogni volta si allarga di più. Che cosa hai sentito quando hai visto il Sheikh? Ho sentito una estrema quiete, un'estrema pace e mi sono sentita come se finalmente ogni dubbio si fosse disciolto e fossi finalmente sicura al 100% della scelta che avevo fatto. Soxna Mariama mi ngi wax instant bi mu gis Serigne Mourtada Mbacké lépp loo xamante ni dafa leerul ci boppam dafay leer nañ léegi ndax ci baptême bi la ñu mën a am suñu jàmm te ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool. Jërëjëf noi vi auguriamo veramente dei momenti più felici della tua vita diventando musulmano. Abbiamo altri fratelli musulmani, Dauda e Ali. Voi oggi è una giornata dedicata al Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sallallahu alaihi wasallam, che ha dedicato tutta la sua vita al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e anche al Corano, che è il messaggio proprio di Subhanahu wa Ta'ala. Che cosa avete sentito? Che cosa avete sentito essendo qua con tutti i fratelli musulmani però di un altro colore? Noi abbiamo già viaggiato in Africa, abbiamo il nostro sheikh in Sudafrica e è stato qui con la comunità senegalese, con i fratelli italiani, i muridi italiani, è stato un bellissimo incontro, abbiamo sentito molta unione, molta disciplina tra di loro nel lavoro insieme, nella preghiera insieme e abbiamo anche una conferma insomma che l'Islam è sicuramente il futuro dell'Africa e dell'Europa, inshallah. Turbina Ali nee na dafa gis ci suñu mbokki taalibe sénégalais yi fii benn journée loo xamante ni ñu ñëpp ñu bokk li ñu am te bañ a gis ay suñu nationalité daal nee na sëriñam mi ngi Sud-Africa te ci communauté sénégalais bi dafay gis solidarité ñu jàppalante seen biir. waaw ni ko sëñ Saliou di dimbalee ci traduction bi mooy Ali li mu wax. moom nee na dafa giit bëgg-bëgg lay am mooy Serigne Touba loolu mooy fi gis moom te moom tamit dafay doole
dafay wax mooy futur bi la ñu war a am ci kanam mooy Afrique ak Europa mooy diine islam moo ko ñor waaw loolu la fi wax comme mooy exemple yi ñu fi gis tay ñaari jigéen